jërë ngeen jëf ci seen ànd ak ANACIM ñu dikkati ak yéen comme niñ koy defee saa su ne ngir dëgtal leen xibaaru jaww ji dañ koy tàmbalee asamaan boo xamante ne dafa fees ndox comme niñ koy waxee fan yi rek ci nawet lañ toll donc moo yooyu day ñëwaat chaque jour asamaan bu fees ndox mën ko wàccee ci gox-goxaan yu bëri ci réew mi ànd ak tàngaay boo xamante ne fi mu toll nii guusaay bi moo koy gën a yokk ci yëg-yëg en tout cas suñu nataal satellite bi moom moo ñuy wan péex boobu ànd ak guus di jóge ci bët saalum réew mi mën a ñëw toog bu baax ci réewu Sénégal ñu xool naka lañ nar a fas yéene fanaan yeewoo ko itam suba ci fajar asamaan si comme niñ leen ko waxee léegi ay niir yoo xamante ne takku nañ ca bët saalumu réew mi niir yoo xamante ne dinañ wàcce ndox ak ay dënnu yoo xamante ne mën nañ ko fa séentu li des ci réew mi moom digg réew mi jëm soo wala ba ca bët gànnaaru réew mi ñu ngi fay xaarandi taw yoo xamante ne yu oyof yu yemamaay lay doona contrairement à bët saalumu réew mi te dënnu yi tamit foofu séentuñ ko fa torop excepté fële Bakel moom taw yi mën nañ am doole tuuti ànd ak dënnu wala ay melax yoo xamante ne dinañ ko mën a nemmeeku ci asamaan si bu ñu jàngatee température yi ñu gis ni que ca bët saalum foofu noonu température yi ñu ngi toll ci 20 degré ak ñeent xaw a wàññeeku tuuti ndax taw bi day wàññi sensation tàngaay bi li si des moom ñu gis ni que 20 degré ak juróom ñu am ko ca Kaffrine wala fu mel ni Diourbel température yi gën a kawe diggante Dakar lay doon 20 degré ak juróom ñaar ca Saint-Louis itam Podor Matam moom tamit mu ngi fay xaarandi température boobule ca Bakel 20 degré ak juróom benn lañ fay séntu Tambacounda moom gis ngeen ko mu nga nele dem def benn jant boo xamante ne niir bi bu oyof dina ko xaw a muur tuuti ànd ak ay taw yu oyof ay tepp-tepp wala wis-wisil ni ñu ko bëgg waxee rek Tambacounda moom temps boobu la nar a fanaanoo yeewoo ko ci fajar gi itam ci la ñuy jàll ci digg bëccëg bi xool naka lay continuer évolution bi toujours ay taw yoo xamante ne ñu ngi koy séentu ca bët saalumu réew mi taw yu takku ba tey gis ngeen ko niir bu ñuul kukku la def Kaolack itam ay taw yu xaw a am doole tuuti niir yu oyof ñu am ko ca Mbour Dakar Thiès Louga Saint-Louis Podor Linguère wala fu mel ni Matam foofu niir yu xaw a gën a di tuuti lañ fay séentu diggante Diourbel Kaffrine ak Tambacounda ba tey ci digg bëccëg bi dinañ fa am asamaan boo xamante ne jant bi dina fenk bu baax a baax mais di ko tax a fës malheureusement puisque niir yi dañ koy xaw a muur mi ngi noonu ñu tënk ko jàpp ni fi mu toll nii ci nawet la septembre la xiin tawul ci boobu lañ toll bu ñu xoolee rek yenn gox-goxaan yi fépp daanaka sax mën nañ ko wax taw bi day dem di ñëw ci réew mi ci loolu lañ toll en tout cas ñu tënk ko ma tëjee ko loolu di leen wax ni que ANACIM indi na leen benn surprise buñ ko mënee wax noonu suba incha allah à partir de 13h di ngeen am beneen bulletin boo xamante ne moo leen di wax après midi bi naka la nar a demee comme ça information bi xibaar bi dafay daal di nekk à jour ngeen mën a xam exactement en temps réel comme ni ngeen ko mën a toppee tamit ci suñu plateforme digitale yi xarala yu yees yi ngeen di gis Facebook Twitter Instagram YouTube wala même itam yokk nañ ci la chaîne météo ci WhatsApp bi di ngeen mën a ñu topp xool xibaar yi tamit ak lii nga xamante ne mooy soxal waa aviation civile bi mu ngi noonu ma ñaanal leen fanaanum jàmm et puis di leen wax ni que ci kanam tuuti rek ngeen nes tuuti dinaa leen ko faram-fàcceel ci kàllaamay nasaraan di la ngeen jëf